بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مكو جلدي مك نغور غناو بنو سانتي يالا دي جولي سي نبي صلى الله عليه وسلم نيغ لي دي نيو دي لين زياره دي لين بالو حق di jital ci nuyo bi suñu kilifa yi nga xamne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp di nuyu bu baax wa dëkk bi yëpp itam di jaglé li nuyo itam suñu wayjur bu jigeen ñoo koy nuyu di kay ziyara bu baax di ka ñaanal yalla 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 gëna fex fan wi mu gëna gudd di ka ñaanal yalla yalla ko yalla yagal bu baax ak wayjur yëpp di nuyu itam soxna yi wa dëkk bi yëpp rawatina itam suñu soxna ñu koy nuyu di ko ziyara bu baax comme ni ko gaay di waxe rek fii nii moom moo fi jaar di ko ñaanal yàlla itam yàlla yàlla gën a rataxal diggante bi yàlla defal ko itam way ànd yëpp yàlla yàlla gën a rataxal seen ay diggante xam ne lépp ak jaamu yàlla la képp la. Tey nag ñu bëgg a waxtaane wàllu sëy la ñu bëgg a waxtaane mu nekk loo xam ne waxtaane woon nañ ko fi waaye ay mbokku sàkkuwaat itam nañ ko nañ ci jaaraat ndax nekk na loo xam ne bokk na ci jaamu yàlla yi nga xam ne moo gën a rëy ndax cosaanu nit si sëy la jóge mooy maam aadama ndax yàlla nit koo gis rek si maam aadama la jóge ndax cosaanam moo ngi jóge ci sunu borom fa muy waxee ci alquran baadu aawud billahi min alcheytaani rajim fa muy waxee ne wa id qaala rabuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa. Suñu borom ba mu bindee ay mbindaa foonim dafa toog jamono wax ne malaaka yi kat daana bind ku ñu wax aadam ñoom dañ koo tontu jàpp ne li suñu borom bëgg def baaxul ba tax ñu wax ne ko ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ñoom dañ ko wax ne yow sunu borom ndax da nga fee bëgg andi koo xam ne dafay nekk di nar di yàq rek te ñun ñoo ngi lay sàbbaal di sellal ngir yow. Mu wax ne wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaika. Yàlla nag foofu dañuy gis ne dafa jàngal sunu maam aadam foofu itam dañ ciy gis ne borom kër gu nekk xam-xam day baax ci moom ndax opposition bi nga xam ne moom la malaaka yi feeñal diggante mag ñoom ak sunu maam aadam yàlla yey bi nga xam ne moom la nar a yey malaaka yi la mu def mooy dafa jàngal maam aadam ndax wa allama aadama al asmaa kullaha. Waaye nag ba mu ñëwee wa id qaala rabuka lil malaikati wa id qaala aadama wa qaala wa allama aadama al asmaa kullaha summa wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaika فقال انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقين. يالا نك دا نلن واني بغ لينا خمال نده ام ген خم خمو خم لي ما في تك نيوم نيب ني واخ ني سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا نون خم غني امو ني بن خم خم لودو لو ني خمال رك. فقال يا ادم انبئهم باسمائهم دا دي جوخ ديغال نك سونو ام ادم مو خمال لين مير يوي مو واني سين كان yooyu yëpp dañ ciy gis ni itam solo bu baax la nit ki balaa muy am soxna am xam-xam surtout xam li muy bëgg dugg mooy lan
ndax dañuy wax ne wala yaxillu ci laxdari wala yaxillu lahu an yafcala fi'lan xata yaclama xukma allahi fihi, mooy daganul ci mukallaf bu nekk ngay def benn mbir te mbir moomu ngay sóobu di koy defi xamoo lu ci yàlla wax ba njàngalem yonente bi nan lañ ci demee. Kon nit ki wër te demee ak xelam boppam, ndax boo demee ci Ibn Asir moo lay wax ne wa xukmuna al aqli qadiyatun bila waqfin ala adatin aw wad'in jara. Atay lislaam yi nekkul xel mu rafet ba aada ba xel mu jub wala yu mel noonu, dafay nekk ay atte yoo xam ne sunu borom moo koy wàccee moo xam ci alquran la, mooy njàng wala njàngale moo xam ne yonente bi moo koy jàngale ci ndigalu sunu borom. Mu nekk loo xam ne képp kuy jullit rek foofu nga war a tënku ba nga xam ne ca mbir yëpp moom nga foofu nga ko war a teg. Te itam loolu am nañ si ay tëkku yoo xam ne yàlla ñu koy wax ci alquran, ndax yàlla mu ngi wax si benn aaya boo xam ne daanako daf koy tudd maanaam di koy def répétition ñetti yoon, di wax ne wa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humul khasirun, waxaat même aaya bi ne wax ne fa ulaika humul kafirun, waxaat ne aaya bi ne fa ulaika humul zalimun, wa man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaika humul kafirun fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humul zalimun. Yooyu yëpp mooy ku fi bàyyi alquran di àttewoo leneen ñooñu ñooy yéeféer yi, ñooñu ñooy kàccoor yi, ñooñu ñooy tooñkat yi, ndax léeg-léeg àtte day ñëw fekk yow ab kàccoor nga siy doon sa taxawaay ba nga sa taxaw, ndax léeg-léeg àtte day ñëw bu wuuteeg lislaam fekk nit ki nam ko jëfandikoo moom mooy àtte, wala àtte ba sa kawam lay dal, wala mu bokk si ña nga xam ne ñooy sababu àtte boobu. Sëy nag su ñëwee ba nit ki war si dugg moo xam góor la moo xam jigéen la, gis nga xam-xam biñ fi wax nii ne daf ci baax nit ki balaa mu si dugg mu am ko day valable ci góor valable ci jigéen, ndax li tax jigéen ji dafa am beneen taxawaay boo xam ne moo koy xaar ci kanam, mooy ci kanam dafa war a nekkal mooy dafa war a nekk wayjuru jigéen. Te yonente bi salallahu alai sallam dafa wax ne al ummu madrasa, maanaam yaay ju nekk école la, école yaay école la. Te suñ jàngatee école valeur am du classe bu rafet ba école bu rafet, waaye valeur am mooy xam-xamam bañ fay jàngale. Kon wayjur wu nekk taar doonte baax na itam, waaye xam-xam ba nekk si moom mu koy jàngale moo tax ñuy wax école. Kon xam-xam day baax si jigéen rawatina, ndax mooy ki nga xam ne moo war a yar njaboot. Njaboot nag la nga leen di yare dafa am xam-xam boo xam ne moom nga war a xam war koo def si ñoom njaboot gi. Kon xam-xam bi day baax ci kilifa gi, waaye itam day baax ci wayjuru jigéen wi nga xam ne moo fi war a nekk war a yor njaboot gi. Te xam-xam boobu su amee day tax wayjuru góor ak bu jigéen ñaari way dentante yooyu ku ne xam lan moo dox sa digganteeg sa morom. Moom si ay ax yoo xam ne yaa ko ko ameel, moo xam ax yoo xam ne moom moo la koy ameel, ak yoo xam ne yi nga war di def ak yi nga xam ne wuroo ko def. Ndax ax yooyu daf ciy nekk am yoo xam ne maanaam day doon farata ci nit ki mu war koo taxawe. Comme tey ni ngay gisee si wàllu ak jaamu yàlla, ñu naan la lii farata la mbaa lii sunna la wala bokk lii kat mustahab la, loolu dafay roogalaat ba si sëy. Am yoo xam ne farata la sa digganteeg sa soxna, am loo xam ne jëfeekoo sunna la, waaye am yoo xam ne jëfee ko itam mustahab lay doon rek. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne nit ki daf ko war a di xam, ndax léeg-léeg nga gis ay góor yoo xam ne farata day taxaw ñu war koo taxawee
ñu lank ne duñ ko taxawé et bëgg nak sonnal seen bop wala seen bakken ci lo xamné mustahab la rek ci njabot gi kon yoy yeb ñaka xam da kay waral wala leg leg nga gis yo xamné da fay haram ci sey bi wala am yo xamné da fay nek lo xamné makruh la dañ ko sip ci sey yoy yeb kon da fay jar nit ki dikay ragné ana yana yoy haram ana yan moy mustah moy makruhi makruhati wala yan moy nga xamne moy faraidi wala sunani wala fadaili yoy yeb dafa nek lo xamne ko ne su ñun da ka wara xam te itam niñ doon waxe ci sunu emission bi passé moy ci walu jukko adressé ko ne sunu borom sax mo ñu ko jangal wax ne wala kum fi rasulullah sutun hasana am gën roy way bu baax muy sayyiduna muhammad lolou tam boudé sey su taxawé itam day bok na ci sunu ay nganday mo xam goor la mo xam jigen moy tek yunitib sallallahu alayhi wasallam muy sunu setu nga xamné luñuy jëf lu nek rek warna ñu xam am jangaleem ak jëfinam digëntem ak njabotam ndax wax na khayrukum khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli neena nit ñepp ki ci gën moy ki gën ci njabotam ta man ma len gën ci sama njabot mom yunitib sallallahu alayhi wasallam daana waxtane ci walu nekkene digënté borom kër ak soxnam waxane yunitib sallallahu alayhi wasallam waxuma sax njabot gi ak doomi waye digënté mak soxnam rek surtout aisha yunitib daana defo ak mom di rawante daw ak mom daana sax xamne benn bis wax lañ ne daf ko tingop ci lo xamne daf ko don setan manam mu yëkëti ko tek ci kaw mbagge mané nak tay ci ñun ci dëkk bi tay ni ñu dundé ci suñu société bi ku ko fi defoon mom xamna légui rek wa fayé nek ñom ciawé nek ñu mel non ñu ne ki njabotam mom dañ xana dañ ko liggéey fekk yoy yëp li yëneenti bi wax jàngalé fofu dune nañ ko defé mom niñ ko defé waye xéet yu mel nonu dafa bax ci digënté ak njabotam ndax lég lég ñuy sik ño xamné dañuy wax né suñu nekk ci kër gi rek seen biñ dara dootul ci feñiti waye buñu génné ci mbéd mi rek manam kanam gu leer gëñu won doom adam yi nga xamné ño nekk ci mbéd mi waye seen njabot nga xamné ño nekk ci kër gi mënuñu am loolu ci ñoom loolu nak ak njumte la gu re ndax lo amé ci jikko ju bax rek ñe sa wara jitu moy njabot gi nga xamné ño nek ci kër gi surtout ki nga xamné mom la yalla denk ngeen wara andando ab and la bo xamné di ngeen ko wara andando ngir jaamu yalla suñu borom kon lolu jikko bu bax bo meuna am rek fofu la wara jitu fofu la gëna yelle ndax mom lañuy wax ne nit ki suñu waxé na baxna rek la war moy ñu laaj ndax mbokk yi ñoo wax loolu kon li nga am ci lu bax sa njabot ñu ci wara jitu sa soxna lepp lo am ci mbax da nga ko wara wan waye tam yow jigeen itam lepp lo am ak mbax sa borom kër mo ci jitu te walu sey nak day melni jigen mo ci ëpp wal li tax moy ko xamni takusan bi nga xamne mom la kilifa yi dajé bañu ne may nañ lako baat bobu sax won nañ ko sétantal ndax nit jox waru gar rek tax ay kilifa ne na ngeen sédé né diw mi mu jigen mayé nañ ko diw kenn waxul ni abal nañ ko wala denk nañ ko waye mayé nañ ko lañ koy wax loolu lepp am jangala bo xamné amna déggine bu yaatu bo xamné jar nañ ci def muy ak sétantal gu yaatu ci baat bo may wax né nak takusan biñu dajé kilifa yi dajé né ki kat mayé nañ ko diw ci walu l'islam
yalla dogal yow ban lata ñu may la borom kër sa ay wayjur képp kuy dund ak ku mënti doon ñom ñoo upp doole ci yow wayjur say ñaari wayjur ñoo upp doole ci yow waye takusan biñu dajé né ah al khair jubna sa digënté ak diw manam wané né may nañ lako manam doole bo nga xamné mo jëgë won mo nekkon sa digënté ak say wayjur dañ koy toxal dalika jëmele sa borom kër manam tay liñ ci bëgg wax moy ginnaw buñ la mayé sitimis sa wayjur sa ay wayjur suñu togo won né ci walu ndéjor sa borom kër togé né ci walu cham ñom ñaar ñëpp wola suñ la wowe ka nga wara wuyji moy sa borom kër kon yoy yeb da hay wone ci walu sharia ta so ci defé leneen lu wuté manam so baye sa borom kër dem wuyji say wujur boba manam teggo wo ci yoon manam c'est l'islam ndax moma li l'islam jangale moy borom kër mo upp taxaway mo upp cieur ci ñaara wujur lool nak dogalu suñu borom la kon yoy yeb dafa nek lo xamné dafa jara baye xel bu baakha ba ta amna ci ben histoire bo xamne ñu koy netti ci jamono yunus bi sallallahu alayhi wasallam am ben jigen bo xamne dafa amone borom kërëm ci ñi ni ñi netti le dafa melni waji dafa dekkone kër ay gorom masalan mu melni dafa dekk ci kaw étage bi way juru ndaw ci nekk ci suuf waye waji bes muy dem di tukki daari denk soxna ci rek ne ko ma ngi lay ñaan ma ngi dem di tukki waye lima lay ñaan joxlako ndigal moy bul wacc mukk ci suuf manam ci kaw fi nga tok tok fi rek bul wacc mukk ak lu meuna xewna loolu ko denk ndaw si ni ne waw ma waja demé tukki gannaawam way juru ndaw si way juru mu goor daari tawat ya yu ndaw si daari yonne ci ndaw si ah naka so wayjur wi day dafa tawat naka waaw baxna mom yu ndaw si dal yonne ci yonenti bi naka ah man kat wax nañ ma ne sama wayjur wu gor wi dafa tawat ma bëgg ko lol seti waye sama borom kër daf ma waxon ne buma wacc mukk ci suuf te wayjur waan ci suuf ah yonenti bi naka topal la la sa borom kër den ko yonenti bi dal di toga ñu dem ba yag febaru goor gi gën di tar e wayjur wi daal yonne war sa mom naka so wayjur wi day febar bi day gën di tar wa do ñu set ci ko mu naka wa baax daal yonne wat sa yunit bi naka sama wayjur wi day febar ba gën na tar ta ling ma waxon daal la nekkon mu naka taxawal fa ma la waxon rek dem ba yag sax ñu naka wayjur wi nak faf yalla far naka mom mom na bakana mu yonne wat ci yonenti bi naka lam la waxon rek mu tok fa mu tok sa kaw waye ba bobu rek jeuker ji daal di ñew fekk fa mu tok waye yalla yonne ci yonenti bi naka ndaw si nga xamne borom kër daf ko denkon mu bañ di wacc ak xew xew yi fi jaar yeb ci wayjuram moy tawat bi mu tawaton ak ni mu demé ba tar ak dema dem ba mu jël bakkanam mom mu top ndigali borom kërëm rek xamal ko né djéggal na wayjuram ci sababu ndigal li nga xamné mom la topon ndigal borom kërëm kon ñu gis ni top ndigal borom kërëm bi nga xamné mom la ndaw ci def moy sababu yalla daari djéggal ay wayjuram bu goor woow ay recc reccam yépp duggal ko aljana kon top ndigali borom kër lu am am solo la ndax yunus bi sallallahu alayhi wasallam tam waye nak top ndigal ci li neex yalla nak yunus bi neena jigen li tax ma waxon ne sank ne jigen da fay melni sey mo ci upp solo moy mom amna ci ay avantage yu bari waye tam non la ci mané amé ay ngañ ndax bare na ñuy loru waye seen digënté ak seen borom kër rek mo koy wara ci walu jëfine ndax
yonenti bi bu demé ba wax ni jigen ñi nga xamné mo nga julli ay julli juromam moy di julli ta bu sété mo nga julli suba tisbar takusan timis ge fofu tam ma nga fi intervenir ci jigen ñu moytu ni set ba paré dali baralé manam togat man ni leen nga ko xamné day set tay ni ñi waxé tay set na tay mom xamné na set na tay waye dali baralé ba ñaari fan sa gannaaw soko commencé wat di julli yoonent bi nak da wax né jigen ji nga xamné day julli ay julli juromam manam tek ko ci yoon ci walu xam xam ci walu waxtu waye tam ci walu ci sété rek dali tambalé ah jigen ji nga xamné jul bu suy julli julli juroma bo koor ga ñëwé mu koy wor normal moy bok na ci man nga wor 10 jours ñak set juromi fan masalan so sétaté rek ta di tambalé wat né nak manam ki wor woré kooram normal di sam bopam ba du sey ak kenen di joxé azaka suré amnako top ndigalu borom kërëm néna jigen ju taxawé li koku mom garantal nak aljar yunus bi sallallahu alaihi wasallam moko wax waye ta wax ji waxu ko kenn ku goor waxul fenn né goor go xamné yaangi julli normal ba ngay wor normal ba yaangi sam sa bop di topoto sa soxna duga aljana ha bi jigen ji rek kaam waye man dama ci sétlu né man day wax bi jigen ñi dal ñi ma ci gis ni ñu jambaré ben na tombu la ci gis ni mom lañ ci gëna respecté ci ñi ñu bari ci ñom moy sam sen bop ba duñ sey ak kenen manam ñi nga xamni dañu am jëkkeer te duñ sey kenen ku du sen jëkkeer rek lool la la gis ni respecté nañ ndax bu doy julli ci lima doon wax légui ne dañ ko wara di moytu ñaata jigen tay ñoy set dañu gis ba set lende duñu commencé dé dañuy tambal tek xaar mardi xaar mercredi ba jeudi soko commencé wat koku respecté wul julli wala ko xamné ay jullem su jullé suba bala muy julli tisbarak takusan danaka timis jot ta yalla mu ngi wax né fa waylun lil musallin bugal ñel na ay julli kat yo xamné alladheena hum an salatihim sahun ñi nga xamné dañuy sagane seen heure julli ndax dañuy sagane julli lolém yalla daf kay bañ benen mi ci walu koor ñaata ci jigen ni tay wéru koor day ñew ñu tambali ba gis tambali woru juroomi fan rek baax dikele ñu daali gis baax ñenti fan ba juroom benn fan bala ñu worat xaar ba toga 10 jours wala commencé mbaxal sax fex ñen ni comme ni ma koy fara wax ñen ni dikay rétat man amna ci ño xamné dañuy wor 20 jours masana daari gis baax ñenti fan koor ge des 6 jours woré nañ manam juroom benn fan yi recipe dañ koy mbaxal mais loolu boko défé sa koor gi nga wor yeb dula jëriñ dara ndax benn bis bo dok té ya ko tay ñaari wër yu taf solo mo lay mom nga wara fayé té amna ci ño xamné sax fafu duñ sax fay bo kon mo ngay gis né seen koor respecté wuñu ko benen bi seen borom kër amna ño xamné ñu bari ci tay ci ay jigen joxuñu cër fenn seen ay borom kër ndax ñu ci bari dañuy japp né Samba Ndiaye la manax Samba Ndiaye la rek dédé ta mu nekk ko xamné ni yalla waxé né aljana suñu ciabi aljana mu ci suñu suufi tank wayjuri aljana yi ku jigen ci borom kërëm la nekk soxna so xamné am nga borom kër yow la nga wara def moy jaamu yalla ci sa borom kër ta leg leg amna jigen yo xamné la lañ di yaxal moy walu fayanto ak seen borom kër ta wala deg na ne day wax ne ku soor sa jëkkeer yak sa doom loolu nenañ ne moy no jappé sa borom kër rek loolu moy feñat ci sa doom ci ak njabot gi ta jigen nenañ ne leg leg dina tollu waxtu yo xamné wala jamono yo xamné day melni sax manam bo borom kërëm su amé baxna su amul baxna manam bayatu ci ben xel waye lamuy xalaat yeb moy njabotam ta fa warna xamne nak jëflante bi mi jëflante ak digënté borom kërëm
lolu moy rogalat ba ci njabot gi kon ku bëgg sa njabot baax faaw nga jox cër bu baax té lolu nang kay def rek ni sa digënté ak sa borom rek ndax té aussi ku né su ñun mo xam ku goor nga ma xam ku jigen nga ku né war nga wax né man sama soxna duma gëna baax ma sama borom kër duma gëna baax ken duma gëna goré mo xam jigen na mo xam goor ku nekk war na sammo lolu war né sey bi kat ki duma gëna goré mo xam yaay jigen mo xam yaay goor ku nekk war na wax suñu lolu té itam tay amna ño xamné manam si sey bi lañ donté sax man na am bokkuñ ci moy dëkk noyek wa dëkk bi tay war nga wané né man kat sey yey am problème man sama boss du ci bok ku né war nga yéné lolu wala tay jigen ni ñay fay man duma ci bok wala ñay bayyi seen soxna duma ci fo duma ci bok donté sax lég lég lolu man na am du ñak waye lepp rek nañ kay tek ci yoon ci walu sey xamna ñun ñi signaler né waxtu bi danaka matna di ñaan yalla né ñetti minute rek danaka mo dess di ñaan yalla borom sey yépp ku nekk rek loy def rek bayyi xel sa digënté ak sa borom di ñaan yalla borom kër yi yalla ñu yalla jubale ak seeni soxna yalla na yalla yaatal wërse gi barkel njabot gi xamné rek sey bi biñu def ak jaamu yalla képp la du leneen donte sax yalla mo ci charte bëggante ak yërmante waye base bi dal moy ak jaamu yalla la jaamu yalla nak sokay def leg leg mu neex leg leg mu metti kon yoy yeb lañ kay laytay bay kay ba ka mëna ëmb rek moy laytay muñ nañuy muñëlante tay jëlëlante balanta ax ndax leg leg togn bi mëna jëgë fu nekk waye suñu balanté rek kenn duñu dégg té itam lepp luñuy waxanté wala di delowanté suñu digënté ndax lég lég jumté dina am lo xamné ci borom kër lay joggé mba ci soxna ci lay joggé suñ kay rétifier rek nañu xaar ba nek ci neeg bi waxtané ko ci xel téy nga xamné du jor waxanté ci kaw wax ci suuf rek lepp dafaru inshallah kon ñu ngi delu wat di nuyu ñëpp niñ ko waxé won ci tambali du nuyu bu baax suñu kilifa yi du nuyu wa dëkk bi yëpp di nuyu soppe yi nga xam ne ñoo ngi sax di suñu setaan suñu émission bi di ñaan yàlla lépp loo xam ne lu jubla rek yàlla na nekk njëriñ tasaare si dëkk bi lépp loo xam ne njuumte la yàlla na ko yàlla jéggal du nuyu bu baax itam suñu wëjur bu jigéen di yaaru xëy mbeng ñu ngi koy nuyu bu baax a baax du nuyu wëjur yëpp suñu yaay yëpp way juri jigen yeex yu góor yëpp ñu ngi leen nuyu di nuyu suñu soxna ak soxna wa dëkk bi yëpp comme ni ko ñenn ñi di defee si télé yi wax ne fii soxna si moo fi jaar si tàmbali waxoon nañ ko di ziare di ko ziare ak soxna wa dëkk bi yëpp di ñaan rek yàlla na yàlla jubbaale jubbaale waa sëy yëpp ñi nga xam ne ñoo amee ay sëy di ñaan njaboot gi yàlla na ko yàlla barkeel barke yonte bi salaahu alayhi wa sallam وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة